man nag boo gisee lu tax ma am sañ-sañ ñëw fii parce que damay bañ ñenn ñi dal ci ñu bon yi. Faal yàlla daa dogal ma am jëkkër ba yi ma amee jëkkër nag ñoo ngi sant yàlla alhamdulilah ndax ñeewuñu kenn ku ñu gis it ndeysaan tubaab fa kàlla ñun sutura la ñuy demee sant yàlla bu baax nag ndax jooyuñu dara même bu ñu amul sax du feeñ ndax doxewuñ ko wanewuñ ko te jëfewuñ ko lépp ci sutura lañ koy doxalee. yàlla def bi ma amee sama jëkkër jooju ñuy dem di dem ba jamono xawoon ak ari comme feet tabaski baa ngi ñëw ak ñoom seen ak yooyu te am nañ fi koo xam ne day def social kilifa bu mag la nag ñëpp xam nañ ko amaana nag su ma waxoon tur bi moom ñu bari dinañ waaru taf seen yéemiñ waaye damaa xam ne jaru ko sutura rek comme li ma la ko waxee. bu yàlla dogalee jafe-jafe àdduna dab ñu ma ne ko tee ngaa bàyyi ma dem ci diw comme day def social moom sax bañoon na. bi mu bañee ma insister sama jëkkër d'accord ne ma demal yàlla dogal ma dem fa bi ma fa demee toog ci buntu kër gi fekkoon naa fa ñeneen sax mais ñooñu dañu mujj xaar ba sonn xaar di dem mais man ma toog waaw bi ma toogee toog ba sonn si la gaare oto ñëw fekk ma fa mu dalal ma dugal ma ne ma mbaa yàggoo fi ma ne ko déedéet lépp ñu waxtaan lépp et tout ma expliqué ko nag ne ko jamono daal dañoo dab te fi mu ne nii tabu julli gaa ngi ñëw te damaa njaboot yor naa sama jëkkër ku ñu jàppale laa bëgg rek pour ñu mën a am lu ñu dolli ci kër ga mottali kooko mu jox ma bés daal ne ma jour tel ñëwal daal di yëkkati 20 000 francs daal di may jox ne ma paas si bi ma joxee 20 000 ma dem bés ba ma waxoon nag ne ma ñëwal jot ma dem ba ma demee mu entré ma ci salon ma toog mu commencé ay waxam daal ma xool li ma waxoon lépp waxaat ko mu daal ne ma yow dongo mu ju mel ne yow diriyànke bu mel ne yow lakka ngay dox ba lii di la dab daal di génne xaalis bu bari yas de billet yu bari la génne teg sama kanam daal di moom nag moo ji nii man nitu sutura laa te ci sutura laay dox su ma séqoo nag yow dara du ma génn fenn di ko wax te xam naa ne yow it boo séqoo nag man doo génn fenn ba di ko wax damaa bëgg daal ñu am lu ñu defee rek bu ko defee nga jël xaalis bi yóbbu ko dem ak moom defar sa kër ba mbaax bu kenn yëg nag sama diggante man yow yàlla ndeysaan bi ma ko waxee ma ànd ak xol bu tàng ceeb. te gis nga Fall mbir mi yëpp man li ma ci metti leen dong la gis nga bi ma toogee ak moom di waxtaan ak moom képp ku ko woo def na la main libre kilifa yi ko doon woo yëpp ay mbër woo nañ ko mu defee main libre artiste woo mu def ko main libre ba ci ay jàngkat woo nañ ko mu def leen main libre ñuy wax ma dégg billaahi wallaahi Fall man li ma ci gën a yéem mu yaakaar ne man mën na maa jommal fa laa jaaree nag xeeb kilifa yu bëree bari célébrité yu bëri ci laa jaaree xeeb leen man daal di ko koy laajaat daal di ne ko lan nga bëgg a wax noonu mu daal di may waxaat la ma waxaat daal di ne ma rusu si dara nag mag nga may mag te damaa bëgg am lu ñuy séq ma yow bu ñu ko defee ba pare nga jël xaalis bi yóbbu lii yëpp yaa ko moom waaw lii moom waxuma la sax yow kese mais bis boo ko jëlee ba mu séq yow li muy séq yow ba pare boo ko jëlee ba dem di nga jënd xar ba jëndal képp ku la jëlee xar ndax xaalis ba moom na mu bari na ko fa la ma ko fay wax ba pare daal di jug wan ko ginnaaw dem ndeysaan bi ma jibisee si sama jëkkër nag muñ naa ko muñ ndeysaan ma wax ko expliqué ko lépp waaye de su ma yëgoon lu ma ko wax dara ndax am na ci lu ko métti de rëccu na ko pour moom ndeysaan il se sent responsable na ndax nee na lii may def yëpp moom moo tax ma di ko def te ndeysaan du dara taxul ma di ko def dara njaboot rek kese waaye sama jëkkër am na ci naqar goo xam ne man mii sax merewaale naa sa bopp billaay Fall su ma yëgoon du ma ko wax ndax instant bi il se sent très responsable nee na ma yow lu la dal rek maa la ko teg ne ko laaj demeewul noonu wallaay dafa fekk ni nit ñee bon rek waaye yow doo ci dara ndeysaan su ma waxoon tur bi fii di ngeen ko xam commencement tur bi rek su ma ko wax di ngeen xam kan la waaye damaa xam ne jaru ko bu weesoo man njortu naa ne defal na ko ñeneen te ñooña d'accord nañ parce que man di ma amee dignité ba bañ xëy na keneen am na dignité ba bañ waaye am na tamit ñoo xam ne dañoo indiñ ba nangu am naqar nag ak code bu jeex moo tax ma ñëw bëgg a ñeewaat sama mbokku jigéen ñi gën a yeewu ci filimu bi kilifa diine bu mag di woote social ndekete woote woo social yow ay
promotion canapé ngay woote di jël jàppale jàmbur au lieu que jàppale leen jàppale woo leen di leen def naka su dul noonu man leen ñan la na nga jàllale lii boobu moom ci boppam bu ko yëgee. mu ngoog cambaa ngoog li mu laal nag dafa bëri njaga yaay li mu laal dafa bëri ci jamonoy tabaski bi gis ngeen dégg ngeen li mu wax damay wax ne mar naan nag ku mu tax naan petit bu robinet ubbee nga rus tabaski benn fan dong la ay heure sax la bu ñu reyee xar mi ba lakku ba jàll dama naan tabaski bi jeex na la ca des moom mooy coono ak jigéen ña rek moom mooy togg ak xëlwa ak def ak yeneen kon nag nañu bàyyi xel delloo suñu xel ci yàlla te xam ne ay waxtu la lu ñu fi def loo xam ne waruñu ko fee def suñu paree dañuy rus soxna si dama naan kon chapeau bas ndax am na matuk xam fu mu yem ak ku góor ki am na matuk dem nettali boroom këram ndax wax day dem te day law yaay nag dama naan yenn saay ñun jigéen ñi bokk dama koy njëkkee tey ci ñun dañuy teg loo xam ne mënuñu ko damay dëkk man ak soxna Njaga ci kër gi man Mantulaay day sama boroom kër am na lu ma jox mën na ma yor bu tabaski jotee mu jox ma 500000 ne ma jëndal waree fa tabaski yëpp jox sa goro jox say njëkke jox yëpp mais soxnay Njaga mënu ko ndax Njaga loxoom jotul gannaam ba mu mën a jox soxnam lu tax mu mën teralaate waaye terewul goro yaak njëkke bu duggee ci kër gi dañuy gërëm Mantulaay di gaaruwaale soxna Njaga nag dafa naan déwén dinaa def sama kéemtalaatan ak fi ma ko mënti jëlee waaye Mantulaay mi ñuy gërëm dinaa nangu gërëm li ci moom def ko ci man wujju peccar gu mooy wujju yenn saa yi sax mu doon wujju direct boo bokkoon benn jëkkër waree fu jigéen yi leen teg ci tabaski bi yenn saa yaay moo leen di dugal ci loo xam ne waruñu caa dugg. waaw xam nga mantu foofu li ci am solo mooy nga nekk ci ba tey rek ci fulla ak fayda ak personnalité parce que asgor kenn du ko jambeer ni ko kaay teral ma teraanga boo ko xasee ba laaj neexatul te def li nga mën wax li nga mën soo tëddee nga nelaw te teraanga yi mu ci tabaski mantu xam nga jël xale bu jigéen indi ko ci kër muy sëy jóge kër ndeyam ak kër baayam bañul togg bañul yàq bañul bale bañul fóot bañul ànd ak yaa xam bu dee goro sa doom bu dee njëkkee sa càmmiñ ànd ak moom di tëb ak di daanu parce que ku sañoon booy sédd sa bopp yaay ëppale ñëpp mais sama borom nag dafa séddale àddina def mel ni mu rey nag def ko ay nar te kenn ku ne sa saam ngay toon ni Mantulaay ma nga xamal sa bopp ne boo defee sa bopp ni sa jabaru càmmiñ def sa bopp ni sa jabaru doom ji ci kër gi nga xam ne loo xool ba natt ko ba attanoo ko rek bu ko yenn sab nawle nga xool loolu lépp indi sa doom condition yi mu ko teg ak sa càmmiñ doo ko exiger gis nga ñuy laaj teraanga yëpp mantu lu ci baree bari soo ko nattee du doon say kër pire jigéen bu sëy ci kër dër sonn traversé désert dajeeg moos et merveille ngelaw leeg lu ne romb la fi yàlla di la suturaal ba nga toog ba doom màgg ba ñëw indi jabar ci kër gi yow loolu mu lay gënal teraanga en général